Elvom Audiovisuel. La ilaha illallah. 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 Ndimalo faal yarmande faal doole biir faal ak bite ndimbal lanuy ñaan yarmande faal doole biir faal ak bite ndimbaloo yi faal yarmande faal doole biir faal ak bite ndimbal lanuy ñaan yarmande faal doole biir faal ak bite jërëjëf maam Cheikh Ibrahima. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi yaa ngi leen nuyoo ziar leen di leen soññ ci liggéey Cheikh Ibrahima Fall bi muy màggal ñaar bari koor gi nga xam ne mooy bis bi nga xamante ni si moom la suñu yaakaar ne Cheikh Ibrahima Fall Lamp daje woon ak Serigne Touba te ñu saa kat wax naa ma wax la bis ba ndax mu wóor muy ñaar fukki fan ci weeru koor nee na bisu dibéer la mbir ma wóor Cheikh Ibrahima Fall réyi pexe muy bisu ñaar fukki fan yi doo ngay di màggal fii ci Touba Balma de Mallorca moom la ñu soññee incha allah di dimanche ñu ñaan ñëpp rek ñu fas yéene waajal ko te teel ñëw ca saal ba jàpp ci liggéey bi njàngum alxuraan bi xasida bi sikkar si yëpp ñu àndandoo jàpp ci ba bis bi mel ni ko borom bëggee ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall jërë ngeen jëf. saa si woo gaay rek. waaw ñoo leen siyaare bu baax a baax. waaw. sàkku te waaye mboolem jullit yëpp rek képp ku naan ashhadu an laa ilaaha illallaah daal soxla nañ la ci bis bi ndaxte bis bi moo waral maanaam mboolem mbindee bi si borom bi ñëpp am jàmm ndax bu dul woon bis bi dana doy waar lool ndaxte bis bi nga xamante ni moo yokk yoonu mu def kenn ku ne xam na ko waaye bu yokkee bis bi Cheikh Ibrahima gisante woon ak Sëñ Tuubaa ci la yoonu mu def ëppee doole tey jii ci la gën a mën a taw féex kon ñoo ngi ñaan mboolem jullit yi nekk ci île bi ak fu waay manti nekk rek ñoo ngi lay woo ci bis bi nga ñëw ànd nañu sant gi nii sant Cheikh Ibra di ko màggale bis bi nga xamante ni moom la gisante woon ak Sëñ Tuubaa ca Mbàkke Kajoor kon ñu ngi ciy woo ñëpp na ñëpp ñëw rawat na nag dëkk bii ñu koy defee mooy Touba Palma ñoo ngi woo jullit yeeg mboolem taalibe yi nekk inka yëpp ñu ñëw jàpp ci liggéey bi jàpp ci sikkar si ndax bisu sikkar la te sikkar si daa war a jolli fanaane bu bët set wet kon ñoo ngi ciy woo ñëpp te Sëñ Tuubaa dong la jërëjëf. waaw waaw wëlbatiku. surtout kàddu day jégalu bu baax. digal jëm ko jëf rek. xëy na wax dëgg dafa jafe waaye nag ñu jëm si liñ ci mën rek. waaw. di woo mbokk jullit yi mbokk taalibe yëpp rek si bis bi ndax am na lu bis bi ndax dañ naan bu yoonu murid taxaw bis bee tax ndax bu dajee am yoonu murid du taxaw kon donte bis bee tax te ñu ay Baay Faal lañ kon moo waral jotaay bi ñu taxaw nii di ko jéem a màggal di ñaan nag yàlla ñu si borom yóbbu ak jàmm ñu dajee seen ndimbalu seen barke ñu ci waa di woo mbokk jullit mbokk taalibe yëpp ñëpp teel a ñëw ñu teel a dugg si liggéey bi ñu jàng alxuraan ba jàng xasida yi ak sikkar si ak berne yi ndax it saa yi koo xam ne liggéey joxe la xam nga kon nag ñu ngi góorgóorlu tey bàyyi jëriñ ñu misaal ndax it loolu jëriñ ñee mën a misaal daal ñuy tuub. waaw jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall ñu nga santaan nañ bu baax a baax waaw ndax lii lépp moom la loolu moom la yaakaar naa ne bis bi doo am waaw santaan nañ bu wér a wér xanaa di woo ñëpp bis bi mu subaa incha allah ñu teel a ñëw ci barke Borom Touba ak sa jaajëf waay bisimilah jërëjëf wooteel rek. waaw ñoo ngi woo bokk Baye Fall yëpp rek si rek teew si bés bi rek dugg si bisimilah rahmaani rahim génn si alhamdulilah rabbil alamin barke sëy bi ak sa. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu kenn nekk sa tur ak sa sant di leen fàttalil ñaar fukki fan ci koor bisub Cheikh Ibrahima Fall ñu koy màggale fii ci Touba Palma di ko màggale ci Inca moom daal ñu ngi koy fàttali mboolem jullit yëpp mbokk taalibe yëpp mboolem jullit ñi ñu bokkal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu mbokk këru diine yëpp
Tijaan di Laayeen di Xaadim di mu sos diine yi ñoom ñëpp ñu ne koy fàttali leen wax ne daal suba lu ñu mën a teel a ñëw moom njàngum Alxuraan maa nga fa xasida yaa nga fa si kaw laa moom daal xam naa xol bi dafa fees bu ñu wax moom daal ñu ngi sant bu baax a baax te di ñaan suñu borom defal ñu jàmm ñu teewaat ko ay nañuy déwén ba mën koo màggalaat ni nga sëriñ bi bëggee moom xam nga ñun ay dong rek la dañuy jéem moom daal nañu ñaanal ñu am kàttan ak fekke ak sal ba màggalewaat ko màggal gi di ñëw raw gën a muxtaare daal gi ñu nekk daal moom daal sant nañu baax baax gërëm. waaw. maam Seydou Fall lii bisu Mbacké Kadior. waaw. bis ba lépp noonu bis ba wóor. jaarama Fall. waaw waaw man gàtt bàyyi baal waxal rek gàtt amu fi jërëjëf maam Cheikh ah waaw santal maam Cheikh rek waaw waay est-ce que yow xit ba gi joon ak ça a jëf waay waaw góor Baye Bass bismillah waaw bismillah jël ko mu soññ rek waaw ak ça waaw sant suñu toog bu rek waaw sant rek ak ça jërëjëf def nañ daan def rek takku ko daan takku rek ci Espagne gépp ndax soññee bi moom def naa ñëpp yëng nañ ko ci bisub Sëñ Tuubaa bi ak Cheikh Ibra kon képp koo xamante ni ab jullit nga rek rawatina ab murit war na noo takku dëgmal ko muy gise bi nga xamante ni moom la ñu Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra gise ci Mbacké Kadior kon loola war naa soññi dongo yi te xam ne tey jii kat bu ñu amee jàmm Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra kon nag loola bu nu amee bis boo xamante ni ñun ci lañu suñuy jéngi jaam dagg ndax bis boobee kat seen ndaje boobee moo waral li nu am kon ñun kenn warul noo soññ danoo war a nekk di soññi kon noo ngi ciy soññi waa dëkk bépp Espagne gépp bàyyiwuñu kenn bàyyiwuñu ñenn bàyyiwuñu fenn na ñëpp takku ñu dëgmal bis bi te xam ni bisu ñaar fukki fan koor ci la murit yëpp joxe seen bopp kon nag bis boobee ñun danoo war a takku war a àndandoo di jàng kaamil jàng alquran def ay salaatu ala nabi ñaanal ñi nga xamante ni lu nu am ñoo ko may loola kon nañ ci góorgóorlu bu baax rawatina nag waa Touba Palma daayiratu salaam Touba Palma daayira Baye Fall Cheikh Ibrahima Fall ñoo taxawal bis boobee di ko def ca Touba Palma kon na ci ñëpp képp waay ne na xeebuñu ñaan loo mën a xam xasida alxuraan salaatu ala nabi lépp loo ci mën na ko ñaan jëmale ko ci bis boobee muy bisu ñaar fukki fan koor kon bu ko kenn fàtte na ko gaa yi bàyyi xel nanu ñaan ngërëmal yàlla ci barkeb Serigne Touba Cheikh bi ci barkeb bis bi mu defal ñu ci saadatu daarayni defal ñu ci saadatul muridiin defal ñu texe jaam ñëpp te borom bis bi mën na ko amiin nañ ko Cheikh Fall amiin ak sa jërëjëf soxna si ñoo ngi fii ñu ngi leen nuyu di leen nuyu nekk sant di sant baax am Serigne Touba baax ñu ngi fii wax dëgg yàlla ci Palma de Mallorca di célébrer wax dëgg yàlla comme ni ñu koy defee ak mu jot guddi Maam Cheikh bi nga xamante ni mooy bis bu mu daje woon ak sëñ mag bi te ñuy wax ni te lépp moom la Fall Ndiaga wax dëgg yàlla moom mooy baalu muridina di yoonu murid ndax li lépp moom moo ndax moom moo feeñal sëñ bi donc nag dañ koy delloo njukkal di ñaan rek wax dëgg yàlla nag vraiment at mu jot daal wax dëgg yàlla gars yi moom am nañ Pastef at mu jot day gën a kawe njort wax dëgg yàlla at mu jot day gën a kawe njort sant nañ bu baax a baax soxna Ndeye Ndiaye ngi ni waaw soxna Ndeye soxna Ndeye ngi nii mi ngi nii moo yor daara ji moo yor daara ji wax dëgg yàlla ñu ngi koy sant baax wax dëgg yàlla gis nañ taxawaayam te looloo ko war wax dëgg yàlla gis nañ taxawaayam wax dëgg yàlla te wax dëgg yàlla def na li ko war ndaxte jaar na fi maanaam doon jaar ñu ngi sant bu baax a baax sant taalibe yëpp gis nañ seen Pastef ak seen taxaw gis nga gars yi seen liggéey wut ñoom ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi boole seen coono seen doole seen lépp ñëw dëgg yàlla dara manqué wu fi ñu ngi sant bu baax sant Serigne Touba baax sant Maam Cheikh Ibrahima Fall ndax lépp moom la Fall yàlla
jërëjëf Cheikh Ibrahima. waaw kasa amiin ko day waxee rek mën na wax. waaw. ak Sëriñ Saliou barke Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëpp xam nañu bu subaa la ñaar fukki fan wenn ci weeru koor bis bi nga xam ni Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina ci la daje woon ak Serigne Touba ñu nekk fi nag di def waajtaay bi ñoo ngi ci suuf foofu la sëñ Pam Mbeng ñuy jóge fii ñu fi doon defal di fi xéewal du beñe yi waaw soxna si nag moom Ndoye wax dëgg yàlla di soxla Maam Cheikh Ibra macha allah bu mu di ba mu gisee ci kër gi bi tey da wax dëgg yàlla mi ngi nii soog a dal waaw lii lépp moo ko defal kon nag ci ñaan yàlla rek ñu yàgg koo fekke ay ati at ak wér ak tan ak kàttan ak xéewal baawaan yi ñu ko def ndax loolu yi moom Cheikh Ibra moo ko wone xëy na jëf rek la waaw jëf jël waaw loo jëf rek nee na moom wax lu bëri des ko fay bàyyi jëf lu mu tuut kon nag lii rek la waaw man nag sant naa ba nga xamee ne yàlla def na ñëw defee ko fii ci kër gii kër Sëñ Saliou gii wax dëgg yàlla man loolu moom dama ciy dolli sant bu baax a baax ku ne xam na ne Cheikh Ibra moom ak Sëñ Saliou kat loolu moom kenn werantewu ko waaw ndax ci xise rek maa ngi déglu ba nga xamee ni Sëñ Saliou dem na Thiès Cheikh Ibra xëy ni xeetu Sëñ Bamba de moo may xeeñ waaw defar leen kër gi àlli leen yoon loolu kii biir Sëñ Saliou ñëw mu yëkkati ca kaw ne ko bu tëwul ak nga ma gisante Sëñ Touba rek waaw mu tëwul kon na xam ne bërëbëm bee Sëñ Saliou moo ko yàqali bu baax a baax waaw Lamp Fall ba nag kon na xam ne moom Sëñ Fall la moom waaw kon nag sant rek li am solo daal mooy roy ci Cheikh waaw moom jëf la rek jëf la da foofu léppam daal jox ko Sëñ Bamba kon nag képp koo xam ni daal yaa ngi koy tuddoo moom na la wóor ni yow moomoo sa bopp daal ku joxe sa bopp nag waratoo caa bëggaat leen mooy lii rek waaw ñu ngi ñaanal nag kuréelu Baye Fall yi nga xam ni Palma bi ñoo fi ñëwee 99 néegani ñoom ñoo ko yor di ko fii di ci jiite wax dëgg yàlla Maam Cheikh ak Isaaxa Mbaye parce que 99 jours yi ñoo laa fekk ñu ko fi jëkk woote lii rek moo am solo daal waaw ñun daal ñu ngi dëkk di leen ñaanal daal fan am yëpp ak sa xam naa ne moom xol bi rek la ñuy am waaye doole ci sax ak sa waaw man na ñu tuub nag lépp loo xam ne jaaru ci yoon daal ñu ngi koy jéglu rek xam ni mat a dégg la waaw ñu ngi leen sant waaw ñu tam nag yow moom di Khelcom production moom yàlla na sax bak jërëjëf waaw ak sa soxna si waaw bismillah yow moom wax nu maanaam ci beñe yi waaw ak sa ak sa subaa nag ñëpp ñëw jàpp liggéey Maam Cheikh Fall. ak sa wax na lépp. waaw mën ngaa sikkat lay tooñ waaw baax na man na jërëjëf waay jërëjëf waaw jërëjëf Baye Fall ayo waaw wooteel Baye teg ko yow waaw waaw moom de xam naa daanaka li ñu ci waroon wax lépp daanaka soxna si da ko misaal waaw ndéem dañoo yebal fii ñu ñëw jàppale ci soxna Amine Ndoye mi nga xam ne moom moo nekk ci beñ bi moo soxna Sassou du ñu def leen du sant leen rek te xam ne li ñuy jëf jëfaluñ ko kenn ku dul Cheikh Ibra Fall waaw dañuy ñaan lii ñuy jëf nag yàlla na ci daje ngërëmal Sëñ Bamba Cheikh Ibra waaw loolu rek lañ ciy sàkk moom ñoo ngi ñaan yàlla na ci daje ngërëmal Sëñ Bamba Cheikh Ibra te bis bi ñuy màggal dafa doon bis boo xam ne bis bu yéeme la ci yoonu murit mën naa ne yoonu murit ni mu demee rek lépp ci bis bi la sosoo waaw kon nag ñoo ngi ñaan lépp luñ koy sàkk rek yàlla na Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra yombalal ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra waaw jamono ji nga fa toll foo xam ne fi toll nii liggéey moom liggéeyal Sëñ Bamba Cheikh Ibra rek a fi am njëriñ waaw leneen lu waay mënti def lu liggéeyal Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra jàpp ne yaa ngi perte waaw ñoo ngi ñaan nag yàlla nañ sax ci taalibe rek te ni suñu bëgg ñu mel ko yàlla nañu mel ci barke Cheikh Ibra waaw na kon tawfiix jërëjëf Mari jërëjëf bu suba ak jàmm waaw barakaatoo ñoo ngi sant Cheikh Ibra bu baax Maam Cheikh Fall mi nga xam ni moo waral bis bi ndax lépp mooma bis bi nag ñun dañ ciy sant yàlla ñu ngi woo mboolem kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah ñu ngi lay woo ndax Serigne Touba kat ñëpp la woo moom ndax moom mooy borom alamani maa kaana xablal xalqi man kaana li bi karami wa terqi lam yan hun saati jaadi bu niiraani aw jaadi bu xayrayni wa xusraani lam yan hun ni durul naari dunia waxtasani baaxi bi xayri dunia kon kooku bu bisam ñëwee di ab jëwrinam muy buntu bi di Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp nga xam ne ku am dara ci sun borom moo la ko may
ndax wax yëpp benn kàddu moo ci gën a am solo muy baatu la ilaha illallahu muhammadu arsalahu ilaahu loolu rek moo ci am solo te bépp jullit bu koy wax comme képp ku koy wax rek woo nañ la boo déggee suñu woote bi dégg suñu wax ji ñu ngi lay woo ci barkab suñu Cheikh Mbow jërë ngeen jëfati jërë ngeen jëfati sikaral jërë ngeen jëfati sikaral benn baat rek sikaral 30 secondes rek la ilaha illallah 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 la ilaha Khelcom audiovisuel. Khelcom audiovisuel.